waaw ñu wéy ak yéen ba léegi rek ci xam Cerno jot na ndax Serigne Amsatou Diakhaté nijaayam wax na ko ne ko maam Cerno Birahim bi muy ànd ak Serigne bi di ko yoral sa salaam nga akub daram di ko liggéeyal xamul woon ni jamono dina dox ba kenn fekk leen ci moom rek la àndaloon di yeesal yoonu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ba ñëpp fekk leen ci. de Mbàkke Kajoor à Daaru Moxti Mbàkke Kajoor la Cerno Saaloo imaan boobee la yor fa yàlla sarti imaan. Mbàkke Kajoor la Cerno Saaloo islam boobee la rof ca xolee sopp islam. Mbàkke Kajoor la Cerno Saaloo ihsaan boobee la rof ca cër ya jëf ji lixsaan. Mbàkke Kajoor la Cerno Saaloo nuuru boobee la leeree jolli dem ba cóoru. Mbàkke Kajoor la Cerno am dawaamu ca moomee at la Kajoor di raamu. ba mu demee Moxti la yor maru atu boobee la yor xaqiqatu ak sariqatu. bul fàttee abonné boo paree nga aimé commentaire daal di partagé nit ñi gis ko inshallah bii di ñëw na leen waxtaanee askanu maam Cerno fi mu askanoo ñi mbokkal ndey ak baay ak ay maamam fa kokki inshallah rabbi